mi ngi noonu ak seen ak jàppale ci teewaayu Cheikh Amadou Moustapha Moussa Abdoul Karam bismillah est-ce que mënta nañ koy kii mu jàkkaarloo liggéey. ngeen may ko di xool bunti bi Moustapha Abdoul Karam sëriñ bi santoon na ko fii ci Deqali tey liggéey baa ngi mat na yegg na yegg na waaw maire bi léegi nii suñu taal kilifa daa waxee rek yal na yàlla tin ci yow waaye noonu it noo ngi ñaan yàlla tin nu ci yow loolu daal moo doon liggéey bi waaw sëñ Abdoulaye mi la ko waxoon yàlla dogal nag liggéey bi àgg na xàlloo ngi nii yàlla dogal na sëñ Mourtala ñëw na yaboot yi ñu mandal ñu ngi nii noo ngi nii waaw dégluwuñu kenn ku dul yow waaw kenn nag yow rek ma ne yow rek loolu daal laa bëggoon a wax yow sant nga nu ko yàlla dogal biñ koy sant nga roof nu lu tax nu mën ko def nañu ko sant sëñ Touba nag lu na da ciy dugg taalibe yi dugg si nañu ci bokk yi ñenn ñi dugg si nañ ci ba nga xam ne bu doon lu ma téeñu woon it dafa woyof
kon maa ngi sant le taalibe yi yëpp Serigne Touba ci yow mi nu ko jox de man de seetlatoo ma dara ci àdduna waaw man sëñ bi rek lay wut waaw xooluma lu sëñ bi lu sëñ bi ñëw doo ma ci soxla waaw te it doy nga ma doy goo xam ne nii wóor na ma ne mënuma dëgg li ne ci sama xol ma génne ko waaw dama koy bàyyi rek ak Serigne Touba ak sëñ Touba mi la bàyyi ak noonu jàppal daal kii daal moom njur luñ teg fële la aw semmiñ ñëw ci gàcceguñ ko ci bant bi sax ba def ko semmiñ ñu def ko ci di ko dóor defuma dara lépp yow la caabi yaa ngi mu ne mi ngi ñaan liggéey bi ngërëmal sëñ bi liggéey ngërëm bu mu am rek képp ku liggéey sëriñ bi ngërëm lu mës a am rek mu ne képp mi ngi ñaan ci barke sëriñ bi képp ku liggéeyal sëriñ bi ngërëm lu mës a am mi ngi ñaan ci barke sëriñ Touba yàlla defal la ko amiin ande na sëkk amatuñu la neen waaw buñ faatu woon tey it baax yàlla leen suñu borom bàyyi rek ndax xam ne yéen yi réy na lool te soriwul fañ ko bëggee mu ne te yéene ji réy na lool te soriwul fañ ko bëggee mu ne loolu rek la soxlawuñ dara sëriñ bi rek lañ soxla dañuy ànd dem sëriñ bi rek mu ne dañu ànd dem sëriñ bi rek mu ne jërëjëf Mbacke mu ne jërëjëfati rek lañ mën a wax mu ne lépp def nga ko mu ne jëf nga ko wax nga ko mu ne ñuy bàyyi ngërëmal sëriñ bi rek mu ne lépp li may ngërëmal sëriñ bi mu ne wax nga ko def nga ko mu ne jërëjëf Mbacke baarakallah bu yomal xam bu doon sedd nii bu ñu jàppoon ni lay sedd rek alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf bu ñu fekk ci tool yi suñu fekk ci tool yi dina jaajël bi rek jaajël bi waaw baara jërëjëf mu ne Cheikh Modou Fadal mii fa tabarakallah mu ne lii lépp moo ñu ko may moo njëkkee ndigal li moo njëkk am ndigal li te boobu yàgg na mu ne fekk nañ ko ba tàyyi moom képp mu nekk fi mu taxawaay bu rafet bii mu fi taxaw mu ne kon nag mu ne ñu ngi sant Serigne Fall bu baax a baax di ko gërëm mu ne di ko feddali wëllër gi ñu bokk mu ne fas yéene koo gën a dëgëral bu baax fas yéene koo gën a sàmm bu baax mu ne fas yéene koo ànd moom itam te di ko ñaanal mu ne ndigal li mu amoon ba ñëw fii nekk fi lim fi nekk mu ne yàlla defal ko ci barkeb sëriñ bi moo xam ni mu ko bëggee waaye yàlla moo ko gën a xam boppam ñoo ngi koy ñaan mu defal ko nam ko bëggee ba taxawaay bu rafet bii mu fi taxaw mu taxaw ko fi nekkee ko fi ba njaboot Sëñ Tuubaa gépp di ko fekk mu nekk fi rek mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi koy sante yàlla di ko sante Sëriñ Tuubaa di ko sante Sëriñ Murtala mi ko joxoon ndigal li di ko sant di ko gërëm fa tabarakallah jërëjëf Mbacke mu ne ak yeggale rek Mbacke jërëjëf Mbacke mu ne fii yaa fi nekkal sëriñ bi nekkal ko fi ñun ñëpp jërëjëf Mbacke yegg rek sëñ Murtala xanaa ba sant rek.
alhamdulilah. na ñëpp tàllal seen loxo. xëcc bi dem ndox nga xam ne